xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jaamu seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Sané di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi benn scandale bi nga xam ne benn actuel ministre bu nekk ci gouvernement bu bees bi moom moo ko daal di amal te ne scandale boobee scandale de détournement la bu daal di toll ci 8 milliards de francs CFA ci li ni mel kii di Pape Sané ne benn homme d'affaires daa dem daal di triyande benn banque de la place ne da ko triyande lu tolloog 8 milliards de francs CFA nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba homme d'affaires boobee demaatee ci beneen banque te muy BIDC di fa amal akub transaction ne waa banque bi mu triyande woon dañoo yëgoon transaction boobee na mu daal di intercepter li ni mel daal di koy yóbbu ci kanamu yoon waaye nee nag benn ministre bi nga xam ne ci gouvernement actuel la daal di bokk kookee moom moo jël garantie daal di koy amal ci banque bi jëmale ko ci homme d'affaires bi ndax ne ministre boobee moom moo xamal waa banque bi que ne tey waaj a signé akum contrat biir ministère am te bu amalee li ni mel dina jël xaalis bu mu amaloon banque bi daal di koy remboursé kii di Pape Sané daal di wéyal ne ministre boobee nag moom xam na bu baax kum doon xam na ministère bu muy jiite ci réew mi di Sénégal te ne ba muy yëkkati kàddu yi ministre bi ci wàllu boppam xam na lu muy wax que ne dëgg la ne kàddu yi mu yëkkati nag daa am ay firndeel yi nga xam ne bis buñ ko oowee ci yoon ci réewu Sénégal dina ko fa daal di andi daal di leeral lépp li nga xam ne yëkkati na ko daal di koy jëmale ci scandale bi nga xam ne akub actuel ministre nekk na di ko amal ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.